jërë ngeen jëf mbokku internet yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen chaîne YouTube bu Khombole Link TV di ñu topp aussi seen page officielle bu Khombole Link TV mais ñu ànd en collaboration ak waa rajo Gindiku FM rawatina seen chaîne YouTube bi nga xam ne mooy Gindiku TV di leen jaajëfalaat bu baax a baax di leen wax rek seen émission fësal tey dañu ñëw fi nga xam ne mooy ci pencu maam Ahmadou Ndack Seck buñ ko waxee nag xam ngeen ni am na lu jëm loo xamante ni dinañ ci sàkku xemmemteef ngir askan wi gën koo xam muy rek gàmmoog sëñ Ibrahima Seck di suñu maam di suñu wasila muy kenn ci njaboot gi loolu sabab nag ñu def ay jéego ñëw fii nga xamante ni mooy kër sëñ Ndaam Seck ngir xamale leen ak jëmm ju tedd jooju xam ni moom la ñuy waajal ak gàmmoom sëriñ Ibrahima Seck di koo xamante ni jaloore ci waa kër maam Ahmadou Ndack Seck yaatu na lool wante lépp mën naa am dañu am luñ ciy déggandeem rek ñi nga xamante ni ci njaboot gi lañ bokk nag dinañ mën a toog waxtaan ci moom ci tënk mooy kan wante laata loolu ki ñu dalal di wuyoo ci turu Serigne Ndaam Seck di suñu xarit suñu soppe dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokku internet yéen mbokku auditeurs yi laata ñuy dugg ak moom ci suñu tomb waxtaan Serigne Ndaam Seck ñoo ngi lay nuyu bëgg a xam yow la kan. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi ziyaara ñëpp rawatina ñi ñuy jàkkaar lool ak ñi ñuy dégg di leen nuyu di leen balu xaq yal na yàlla boo leen jëkkal yal na yàlla faj aajo yi yëpp te faj seeni aajo soxna Fatou kontaan nañu baax ci sa teewaay fii tey ci kër sëñ Ibrahima Seck di ëttëb maam Ahmadou Ndack Seck ànd ak sang bii nga xamee ni sëñ Ismaïl nga xamee ni moom fi la dëkk moom itam lu xew macha allah mu ñëw yal na yàlla defal leen faju aajo njëggal tabaarakallahu pour mu gàtt rek kon ndax temps bi fa tabaarakallahu Serigne Ndaam Seck doomu sëñ Ibrahima Seck la doomu sëñ Ibrahima Seck boo xamee ni wax dëgg yàlla li waajur bi def waajur doomam defal na ma ko jël ma yóbbu ma gànnaar jox ma xaritam surtout si di Mawlid Fall surtout si Cheikh Mouhamadul Hafid di Mouhamadul Muxtaar Aydara fa tabaarakallahu moo ma yore jàngal ma alxuraan falaa mokkale alxuraan falaa defal lu bari ci alxuraan ñibbisi mu teg ma ci loxoom 71 72 73 sëñ Ibrahima Seck nelaw bi mu nelawee ñu jaar fu bari waaye nag Égypte la ñu mujjee ginnaaw bu ñu jógee Babou Salaam ci Oustaz Ibrahima Sarr Égypte la ñu mujjee ci université Azhar foofu la ñu génnee kulliyat charia wal qanun di droit et législation islamique foofu la ñu defee diplôme yi ñu am yëpp foofu lañ ko amee yàlla def ñu jóge fa tukki yu yaatoo yaatu waaye ñu mujj rek ñibbisi ndax moom nit moom lu yàgg-yàgg àll day ñibbi bi ñu ñëwee itam ñu sóobu rek ci toolu maam Ahmadou Ndack Seck bi di toolu maam Momar Talla Seck di toolu sëñ Ibrahima Seck mi nga xamee ni nag moo ñu jur tabaarakallahu te xam nga ni toolu mag ñooñu buñ ko teetu du mooy daara yi mooy tool yi mooy taalibe yi mooy njaboot yi loolu daal mooy sunu itte bu ñu xëyee ci la ñu ne ñu ngi ci daara yi am nañu daara yu baree bari ca Ndar ak Canaba barab yu bari ubbi nañ fa daara alxuraan di taril ay gune ba tabaarakallaahu ndax loolu moo nekkoon bëgg-bëggam te sasoon na ma ko ni ma nanga ko def moo tax ci laa ne mooy sama itte ba tabaarakallaahu loolu ci la ñu sóobu ndax loolu itam moom la fi nekk woon moom sëñ Ibrahima Seck. sëriñ Ibrahima Seck moom mu xam ne tey moom la ñuy dëgmal gàmmu laata ñuy wax ci ñu ngi ci ñaata gàmmu dañu bëgg a xam moom mooy ñaateel bi leeru sëñ bi la. waaw moom sëñ Ibrahima Seck mi ngi nekk xalifa maam Ahmadou Ndack Seck maam Momar Talla Seck ndax maam Ahmadou Ndack Seck moo sanc fi 1882 muy Canaba amoon ak njaboot gi nag mooy maam Momar Talla Seck maam ma dikke maam Ibra Penda waaye nag maam Momar Talla sëñ Ibrahima Seck mooy taawam moom moomu nag 46 la fi jógee ndax Ahmadou Ndack Seck mi ngi fi jógee 1894 mu maam Momar Talla nekk xalifa 1894 ba 1946 bi mu fi jógee nag sëñ Ibrahima Seck toog barabam toog palaasam nekk xalifa bi fa tabaarakallaahu doomam la moom itam teg na ko ci ay loxo ñu jàngal ko jàng na Cawaare jàng na Ndar jàng na Gànnaar
mu jox ko xaritam bu ñuy wax góor Ahmed Seck kooku moo ko tarbiye moo ko defal lépp loo xamee ni dafa jëm ci yoonu yàlla ba ci kooku la jógee dellusiwaat ci loxoom mu ni ko mu yónni fa ay kilifa ni jëlil leen ma ko ndax war naa toog sama wet mu ñëw toog fii ci wetam fa tabarakallahu nekk feek moom nekk ca Gosaas nekk fii nekk ci taalibe yi ba 46 Maam Omar Talla nelaw bi mu nelawee mu nekk xalifa mu nekkoon nag xalifa boo xamee ni dañuy wax naan te jamonoom sax dañu daa wax naan ndax moo sos Thiénaba ndax yaatuwaayam ndax taxawaayam ndax activité am bi mu fi jógee nag 73 ba at mi dellu siwaat 74 ci la ñu commencé gàmmu gi maanaam daal moom mi ngi fi jógee 73 ren jii mooy 50 ans bi mu fi jógee ak léegi ren jii nag mooy juróom fukkeelu atu gàmmu sëñ Ibrahima Seck. kon bu ñu déggee daal ci tënk mooy nelaw gi ngeen di màggal. nelaw gi la ñuy màggal bis bi nga xamee ni ci la dem ci sunu borom bis boobu bu dellusee bu fekkee ni xat na lool ñu wut bis bu ko gën a jege ndax jamono day dox ak yaatu léeg-léeg mu nekk circonstance yoo xamee ni dafay xat su ko defee nag waaye li am solo mooy ren jii bi mu fi jógee léegi 73 2023 mooy 50 ans muy bis boo xamee nag bis bu rëy la ndax boo jàllee gàmmuk Thiénaba bi nga xamee ni ñu ngi koy defar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te gàmmuk Thiénaba commencé woon ca Kajoor ca Maam Masayar mi nga xamee ni moo jur Ahmadou Ndak Seck foofu la gàmm gi commencé woon Maam Masayar moomu moom bi nga xamee ni dadaa gàmm ca Kajoor di fa gàmm ay vers 1700 et quelque booba sori na bi nga xamee ni nag ci la Maam Ahmadou Ndak juddu ci gàmm googu ndax ci la ko buuru Kajoor ñu gane si fekk si ko ca gàmm ga bi mu gisee gàmm gi mu gis ni mu demee xam ne lépp yàlla la ci la ko jox soxnaam suñuy wax Ndaak Faal moomee nag moo jur Maam Ahmadou Ndak kon am na ñu mbokk foofu goo xamee ni ci paaleen gi la mbokk goo xamee ni ci ceddo gi la fa tabaarakallaahu waaye nag ak sëriñ di dox ba yàgg mu dugg ci biir bi mu ñëwee fii nag 82 nag ginnaaw jihaad yi mu jihaad ànd ak Cheikhu Amadou ba 1875 ci la Cheikhu Amadou dëddu Cheikhu Amadou jox Maam Ahmadou Ndak Seck xilaafa googu nag moom la toogee woon fii ci Thiénaba xilaafa googu moo dox ba ak si loxo sëñ Ibrahima Seck waaye sëñ Ibrahima Seck gàcce ngaalaama ndax booba metti na 46 xam nga booba metti na ndax booba première guerre mondiale deuxième guerre mondiale situation yooyu ci la sëñ Ibrahima Seck nekk xalifa nekk nag koo xamee ni ku jàmbaare la koo xamee ni la fi bàyyam bàyyi woon da koo yokk waaye wàññiwu ko ndax booba bàyyam bàyyi na fi Thiénaba Gosaas waaye ci loxoom la ko tegoon bàyyi na fi Kajoor waaye moo ko doon taxaw rakkam nekk fa di sëñ Alpha Seck bàyyi na fi itam Ramadiou ña fa nekkoon di Alaaji Amadou Ba booba sax moom nekku fa waaye sëñ Ibrahima Seck géré ko moom ba mu jàng ba ñëw sëñ Ibrahima Seck tegaat ko ci loxoom géré dëkk bi géré fu ne wut na fa tool yoo xamee ni da doon yokk li nga xamee ni mooy liggéey bi ca Saalum fa tabaarakallaahu muy Gosaas waaye nag ca Njàmbur itam foofu tubaarkàlla amoon na fa ay tool mu nekkoon jàmbaar joo xamee ni nag da doon liggéey sëñ Ibrahima Seck moomu nga xamee ni moom la ñuy fesal bisam naka samedi bii di ñëw di la 11 nga xamee ni muy bis boo xamee ni bis la bu ñëpp yi xaar ndax nee naa la ginnaaw gàmmu gu mag gi di mawlud bi bis bii moo ëpp ci gàmmu yi nga xamee ni Thiénaba ñu ngi koy def ak fu ñu ko mën def ci réew mi bis bi moo ci ëpp dañuy wax naan sax léeg-léeg ñu ni sax est-ce que gàmmu gee ko ëpp doole waaw ndax dayo bi nga xamee ni bis bi am na ko ak xam gi ñu xam sëñ Ibrahima Seck ndax sëñ Ibrahima Seck ci gàttal rek xam naa ni émission bi du gudd ci gàttal rek bi mu fi nekkee jamono boobu bi mu nekkee xalifa nekk fi la ko lépp fekk bi ñu am indépendance fii la ko fekk misaal mi ma lay ci jox te bëgg naa nga jël photo bi yóbbaale ko bi nga xamee ni 1960 am nañu indépendance ba war koo feetal première fête indépendance sëñ Ibrahima Seck dafa wax ni doomkat ku ko am di ko ngénte ñëpp ci war a jàpp
fii la jóge fii ak fas yoo xamee ni ëpp na téeméeri fas mu dem ba Thiès jiite fas ya moo jiitu photo baa ngi nii bala ngaa dem di nga ko photo yóbbaale ko ndax preuve dafa baax mu défilé kon sëñ Ibrahima Seck sëriñ yi nekk Sénégal yépp moo ci mas a war fas di défilé te doguñu la sax moom bu ma juumul moom la ne bi ñu joxee li nga xam mooy drapeau Sénégal dani lan moo ci wàllu loolu itam ca la ndax keroog bi ñu dajee ñoom ñëpp Senghor ak ña ko dara nañ ko bokkal ak kilifa yi ñu jël drapeau bi nga xamee ni moo nekkoon drapeau Soudan maanaam diggante Mali ak Sénégal drapeau bi ñu bokkoon bi nga xamee ni changé nañ ko ba ñoom ñu jël vert jaune rouge ba pare sëñ Ibrahima Seck dafa ni Senghor lu ci diine ji am kilifa yi toog yëpp ni ko delloo nañ la question bi delloo nañ la ko mu ne leen def leen ci biddiw bi ci digg bi mu nekk mandarga moo xamee ni mandargam diine la ñu xam ni Sénégal kat diine moo ko samp sëñ Ibrahima Seck moo def proposition boobu te ay kilifa yu bari fekkee woon nañ ko. xam naa foofu dañuy burublu rek ndax doguñu sax sa kàddu mais kenn ku nekk boo nekkee xalifa am na ñooy jamonoonteel. waaw bi ma déggee nga junj ne am na ay kilifa yu fa nekkoon moom jamono ji muy nekk xalifa ñan la fi nekkandoo ci yeneen tarixa yi. ñoom fi ne bi muy nekk xalifa 46 booba sëñ Fallou moo fi ne sëñ Fallou moo topp ci sëñ Moustapha. sëñ Moustapha sëñ Fallou la fi nekkaloon ca commencement ba nekk fee itam sëñ Babacar Sy waaw nekk fi itam ak xalifa Abdoulaye Niass booba ñoo fi ne góor gi Abdoulaye Niass ci boppam ak bàyyi fi doomam bu ñuy wax xalifa muy xalifa Abdoulaye Niass ñooñu la fi nekkaloon ak yeneen kër di nekk fi ak Sid Nourou Tall waaw ñooñu ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo gënoon a fes ci xilaafa ba ñu doxee tuuti nag bu dee ca Touba sëñ Fallou dem sëñ Abdoulahad ñëw daal di renforcer relation bi nga xamee ni sëñ Ibrahima Seck amoon na doxoon na diggante Thiénaba ak Touba ndax Maam Momar Talla ko amoon relation la ak Touba waaye bi mu ñëwee waaye nag ci sëñ Abdoulahad la relation bi gën a dox diggante moom ak sëñ Ibrahima Seck sëñ Khalifa Babacar Sy bi mu fi jógee sëñ Abdou toog xilaafa gi ci la gën a dox ak sëñ Ibrahima Seck ndax moom fii dañ koo miinoon lu baree bari sëñ Ibrahima Seck mës ta def dara lu dul teewe na ko moom itam mës ta def dara lu dul teewe na ko bi nga Baye Khalifa Niass itam bi nga xamee ni dem na ba Baye Niass taxaw itam relation boobu daal di dëgër ak diggante moom ak sëñ Ibrahima Seck sëñ Nourou Tall yàgg na fi ak moom tabarakallahu fi la ko bàyyi sax ak yeneen kilifa yi nga xamee nag sëñ Abbas Sall ak ñooñu nga xamee ni tabarakallahu kilifa yi ci réew mi ndax boo ko dee tudd du jeex ndax sëñ Maguette Diagne mii toog doon na nettali sànq rek ci waxtaan ndax moom moo ko yar sëñ Maguette Diagne mii toog moo ko yar doon na wax ni sëñ Ibrahima Seck dafa toog ba yàgg mu ni Maguette da ñaara ma dese ndax li ma bëggoon lépp yàlla may na ma ko te mooy dem Màkka bi ci des mooy xilaafa kilifa diine yépp généraux yi ma dajale leen fii ci Thiénaba bis boobu rek moo ma dese ci li nga xamee ni maa ngi koy ñaan yàlla waaye am na ndax li tax mu am mooy xalifa yëpp a fi ñëw xalifa yëpp daje nañu fii ci Thiénaba fekk ko fi donte ànduñu waaye fekk nañ ko fi ñëw nañ fi ànd na ak ñoom doxal na ak ñoom ndax loolu moom moo nekkoon politique am moo doon nañu nekk benn politique am mooy nañu ànd ndax bu ñu àndee di gisee nee na état bu fi man di ne ak woy politique yi dinañ leen bàyyi xel te itam dinañ leen mën a gérer bi nga xamee ni waaw mooy bi nga xamee ni buñ ca jaaree am ca jàmm ndax bi ñu xamee ni ñu ngi def code de la famille ñoom dañ ko gérer waxuñu woon ni bokkuñu ci dañ ko gérer dajeeg Senghor wax ak Senghor wax ak assemblée wax ak député yi ba ñu def ca la nga xamee ni mënta ñàkk loolu lu am solo la fii itam lu masaan xew rek dinañu taxaw wane ci seen position wane ci seen taxawaay wuute na ak yi nga xam yooyu bu amoon nii sax yii ngay dégg doo ko dégg waaye bu fekkee ni ku nekk dafa toog daje bi amul dañuy daal di ñeme yenn yi te kilifteef mënta ñàkk sëñ Ibrahima Seck na loolu la doon dox di def tournée ci réew mi da daa toog ba yàgg mu def tournée 1 mois boo xamee ni day wër adduna bi di Sénégal dem ci mu xaddam yi seeti leen am na benn góor daa wax góor gi Issa Ndiaye ca Mbos
doomam Ibrahima Ndiaye ñu naan ko Ibba Sow nee na ma sëñ Ibrahima Seck ku yéeme la ma ne ko waaw mu ni ma mësta ñëw ci sama baay lu dul dafa dajale teraanga yi nga xamee ni moom la ñuy war a soxla ca bis ba yónnee ko sama baay ba mu agsi mu ni ko bu sàngam dinaa fi ñëw te bu demee la ko fay fekk fa la koy bàyyi kon ñoom mag ñi noonu dañ doon doxal diine mu nekkoon koo xamee nag bi mu fi nekkee macha allah rakkam yi fi nekkoon yépp dar nañ ko Baye Jibi Seck Baye Modli Seck Baye Ousseynou Xaar Seck Baye Ousseynou Khoudia Baye Ousseynou Xaar ak sëñ Alpha mi nga xamee nag bi mu nekkee xilaafa ba jóge fi sëñ Alpha moo ko wuutu ndax moo ko wuutu 73 ba 80 ba 88 la fi jóge Baye Modli toog loolu lañu taftaloo Baye Talla Xaar ñoom ñëpp bu masaan di dem fenn day dajale ñëpp bu ñu dajee ñu jub ànd waaw moo tax fu ñu masaan taxaw rek laa yéen fàtte naa sama mbokk yooyu fàttewuma leen sax xanaa xel mi la laa yéen noonu la amee woon relation ak ñoom ca Baye Issa Laay ak ñi nga xamee ni ñoo toog palaasam ñëpp lu xalifa bu fa masaan faatu jóge na fi dem ba foofa jaale ji ànd ak mbooloo moo xamee ni du dalay jaaxal sax fa tabarakallahu xam naa ñuy fàttali mbokku internet yi tey ñoo ngi fi nga xamante ni mooy ci pencu Maam Ahmadou Ndack Seck li waral nag ñu ñëw teew si fi mooy fas yéene rek jéem a fësal jëmm ju tedd ji nga xam ne mooy Serigne Ibrahima boobaak léegi ñuy màggal li nga xam ne mooy dëddoom 50 ans di 50e édition macha allah ñu toog fii nag jàkkaarloo ak ki nga xamante ni mooy doom ci moom sët ci moom leer ci moom muy ki nga xam mooy Serigne Dame Seck ñu gis ni nag am nañu ko fekk xam naa ñu jéem a jox kàddu sang bi ñu dendal rek Serigne Cheikhou Ndiaye moom nag ñu koy jox ci mu présenté wu en tant que koo xamante ni coordinateur la fi nga xamante ni mooy ci kër Serigne Dame Seck lañ ko fekk mu indi ay kàddu yu seede laata ñuy tàggatoo ak mbokku internet yi sang bi naan Ndiaye. waaleykum salaam wa rahmatullah soxna si ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara te di nuyu mbooleem ku nekk ci Sénégal ak foo man di nekk ci goxi àdduna bi di ñu seetaan ñoo ngi leen di xamal ni ñoo ngi ci waxtaan woo xam ne wii ki ñu koy waxal muy Seydina Ibrahima Seck ku jërë waxtaane la mais ku jërë leeral xale yi tolloog jamono bii pour ñu mën ko gën a xam si Ibrahima Seck kenn la ci xalifa général yi nga xamante bii ni moo fi nekkoon sëriñ bi wax na ko du ma ci dellu si xanaa dama ci dolli tuuti rek sëriñ Abdoulaye jóge na Touba Mbacke ñëw gane si ko fii ci Canaba Seck mu dagg ci këram gii genn kees bu rëy ñu defar ko ay néeg ba mu egg mu tudde ko Touba Seck dalal ci sëriñ Abdoulaye Seck kon sëriñ Ibrahima Seck def la noonu alhaaji Abdoul Aziz Sy sëriñ Ibrahima Seck toog na mu toog mu ni man sëriñ Ibrahima Seck bu ma ndox suuf laaloon nga dem ca Tiwaawan mocc alhaaji Abdoul Aziz Sy sa laaw dina wàcc kon kóllëre boobu dox na ko ak alhaaji Abdoul Aziz Sy sëriñ Ibrahima Seck jóge na fii dem Kaolack seeti Baye Niass bisu juma Baye Niass ni ko sëriñ Ibrahima mu ni ko Seck mu ni ko jógal nga taxaw ci mimbar gii ku la gis yaramam araam na sabara bis boobee ñi ko fekkee ci Kaolack ba léegi seeni sët ak seeni doom ñoom ñëpp ñu ngi dund sëriñ Ibrahima Seck dox na relation boobu bisam di ñëw na bis bi nag soxna si sëriñ Ibrahima defar na bisam avant mu ñëw sëriñ Ibrahima dafa amoon ay muxaddam am ay jawrin am ay président daïra am ay imam département bu nekk ak région bu nekk mu am ku mu fa sam boo demee Ndar dem ngay ba tund Ndar jeex mënuma koo lim comme ni ko sëriñ bi maîtriser wu mais boo demoon tund ngay kenn ku ne ak kam fa teg ñooñu nag ñooy dajaloo defal ko bisam bi nga xamante bi ni mooy ñëw le 11 mars fa tabaarakallaahu ñuy ñaan nag bis bi yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm bàyyi noo xalifaam bii mu fi bàyyeel muy sëriñ Jibrilu Seck ak njobootu daayira sëriñ Ibrahima Seck bi nga xamante bii ni mënee su koo tudd te xel du dem ci rahimulaahu sëriñ Ibrahima Ndiaye nga xam ne mooy sama mag fa tabaarakallaahu ñuy dolli ñaan ak mboolem jullit bu ci nekkoon te yàlla def nga jiitu ji fekk borom yaaram ñoo ngi leen di jox ak ñaan yàlla xari leen aljana di teg nag nga xamante bii ni mooy dolliwaat jataay bi muy jigéen ñi nga xamante bii ni ñoo war a jàpp ci bis bi war a jóge ci Sénégal fenn fu nekk jàppal joo gis nag day am jàppal diw may jàpp nag waa Baobab di jàpp soxna Ndey Binta Dieng ak yaayam ak daayira ba ñu ko seqal muy soxna sëñ Ahmed Dame Seck nga xam ne day jógee Baobab def délégation yu dul jeex waa Ndar itam jigéen ñi ñu ngi leen di nuyu te di ko teg ci loxol maire Ndiaye maire Ndiaye nag mooy soxna Alhaaji Abdoulaye Diop mboolem jigéen yu jógee Ndar
ak foo mën di jóge ci Ndar xamal ni kilifa mu ngi ci sa karamteef te moom ngay àndal te moom ngeen ñu ngi leen di teeru ca bis ba. di ci teg nag itam waa Kaolack yëpp ak waa Gossas yëpp Thiès itam bàyyiwuñu kenn ndax Thiès boo ko tuddee tudd sëñ Ibrahima Seck ndax daayira Thiès ñaari daayira dafa am benn bi Cité Lamine la ne benn bi mu ngi nekkoon taaxi kaw ñaari daayira yooyu ñu ngi leen di woo di xaar seen njaboot ci bisu Serigne Ibrahima Seck bi Serigne Ahmed Dame daal moom ubbi na buntu néegam ubbi buntu kër yi defar na ko ba mu pare di xaar gan ñi di xaar njabootu Serigne Ibrahima Seck ndax ñooñu kat ak njaboot lañu ñooñu daal soxna si laa ni woon naa ci tàbbal loolu ba ñu dem ba ci kanam ba xam am na lu ma ci war a mottaliwaat wala déet. xam naa ñuy wax rek sëñ Dame xam naa yow yaa ñuy wax ne bis bi nan ngeen koy taxawee boo leen xëyee ba guddi geeg yooyu yëpp nan la programme boobu di tëddee laatu ñuy tàggatoo ak mbokku internet yi nga xam ne ñoom ñuy bàyyi xel ci Gindiku TV ak Khombole Link TV. waaw dafa am lu ma waroon a jiital waaye nag mujj gi baax na ndax dina du raw kenn muy tudd sunu xalifa sunu xarit Baye Assane Seck mi nga xamee ni mooy xalifa maam Ahmadou Ndack Seck nekk 9e xalifaam muy koo xamee ni bi nga xamee ni waajuram mi ngi dem ci loxo sëñ Ibrahima Seck la ko bàyyi woon sëñ Ibrahima Seck taxawu ko taxawu ay magam ak ñi nga xamee ni ñoom la ko bokkal ba xilaafa gi agsi ci moom mu ànd ko ak ñun ànd ko rafet ànd goo xamee ni wax dëgg yàlla ñu ngi ñaan yàlla rek mu gën a yokku waaye mi ngi yokk bu baax kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy ñaanal ndax ndigalam bokk na ci liy doxal gàmm gi ak i taxawaay di tudd itam sëñ Jibrilu Seck di sunu xalifa sëñ Ibrahima Seck ak rakkam yëpp Cheikh Amadou Seck imaamu ratib sëñ Diop Seck sëñ Samba Gasso Seck sëñ Assane Niane Seck chef de village sëñ Aliou Seck ak sëñ Cheikhou Wali Seck ñooñu nga xamee ni ñoo dar gàmmu gi ak jigéen ñi nga xamee ni ñooy soxna Xadiba di seen mag soxna Fari Seck soxna Ana ak ñi nga xamee ni ñoo ko seq ndax yëf itam du góor ñi rek jigéen ñi itam ci lañu dëkk bi itam ñëpp sawar nañu ñëpp ànd nañ ci ñu ngi leen di ñaan yàlla fay leen ndax bu gàmmu gi amee kër goo dugg rek di nga fa fekk dem kon fa tabaarakallaahu bis bi nag alxuraan dañ koy ubbee bu ñu xëyee daara yi nekk ci dëkk bi bari na daanaka lu ëpp fanweeri daara mi ngi fi daara yi alxuraan yoo xamee ni fa tabaarakallaahu ñu ngi taxawu bu baax alxuraan ci xale yi tari fa tabaarakallaahu cana ba daanaka xale boo gëdd mu tari la saaru alxuraan léeg-léeg nga gëdd xale itam mu ni la mokkal naa kon loolu liggéeyu mag ñi la alxuraan lañ koy ubbee imaam yee koy jiite fa tabaarakallaahu ñoo koy taxawu ñoo jiite alxuraan ji ba mu àgg incha allah bu ñu demee nag ba bëccëg nag gan ñi commencé ñëw fa tabaarakallaahu bokk na ci gan yi nga xamee nag dañ leen di teeru spécial mooy waa Kajoor di waa kër sëñ Madika Seck ndax sëñ Madika Seck dafa nekkoon sunu mag jàpp ci gàmm gi di ci wéttali sëñ ji bi diñ ci wéttali bu daa ñëw mbooloo lay àndal ba tey looloo ngi fi Pape Seck ak sëñ Moutala ba nekk ci Mbuur ak ñeneen bu loolu paasee nag bu ñu demee ba waxtu añ jot nag ñu daal di ñu préparé añ yi ndax ku ni gan ni teraanga ñu teral leen bu ñu leen teralee ba tàkkusaan nag 5 heures nag ñëpp nag génn nag daje ca bâche ba mooy fa nga xamee nag fa la ñuy defee réception religieuse su ko defee ñu taxawu ko fa tabaarakallaahu fa la ñuy nekk nag ba xam naa 20 heures 22 heures ñu dellu siwaat ci kër gi préparé waa teraanga yi reer bu guddee nag mbokk yi daje fa daayira yi daje fa ñu sikkar fa tabaarakallaahu taggu yonent bi waxtaan ci rasulullahi ndax lépp ci yonent bi lay dellu waxtaan ci Sidina Muhammad waxtaan ci maam Ahmadou Ndack Seck waxtaan ci sëñ Ibrahima Seck fa tabaarakallaahu bu asamaan setee nag ku xaw a sonn nga yenduwaat ak ñun ba dimanche wala ba altine noonu daal mooy bis bi fa tabaarakallaahu muy bisu diine bisu alxuraan sëñ Ibrahima Seck loolu rek moo ko ñoroon fa tabaarakallaahu fekk ngeen fi sëñ Maguette Diagne di ki nga xamee ne doomu sëñ Ibrahima Seck la di koo xamee ni itam fii la yaroo ci kër gi bi sëñ Ibrahima Seck nelawee itam fi la toog di ñu wettali ndax gis ngeen di wettal la fa tabaarakallaahu lii ñuy wax lépp mënoon na koo wax waaye nag borom kudd du lakk ki ñëw léegi itam sama doom la di sëñ Makhtar Seck nekk ca Ndar di fa jànge
mu ngi ci daara ji ba léegi moo agsi léegi jóge Ndar moom itam fa tabaarakallaahu jiitu waa Ndar ya nga xamee ni ñoom la nekkal foofa ñu mel ne que sëñ Mamadou Diop ak ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu kon daal bis bi bisum ñëpp la ñu ngi woo waa ñu ngi ci woo waa Jandeer rawatina Mbaawaan Jandeer kër Abdou Ndoy dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di woo di leen xamee ni ñu ngi leen di xaar kër Matar Gueye fa tabaarakallaahu waa ñi nga xamee ne waa ñooy jógee itam Louga ak li ko wër rawatina Cekkeen fa tabaarakallaahu bàyyiwuñu kenn ci Bawol fii itam Dengaleer ak dëkk yooyu yëpp ba ci dëkk yooyu yëpp ñu ngi leen di woo bu ñu tuddee ñi bàyyi ñi day waar waaye kër Njaga Saar itam kër Baye Ahmadou Bamba Ñang mi nga xamee ne moom sëñ Ibrahima Seck benn la ñu woon fa tabaarakallaahu rawante wuñu kooku itam njabootam ñu ngi leen di xaar ci bis bi di ci xaar waa Canaba di woon ñëpp ak ñi nga xamee nag ñoo may taxawu ci kër gi Seexu Njaay mii doon nga xamee ni moo doon wax léegi Alaaji Yoro Jaañ Alaaji Omar Jaañ sëñ Taara Silla encadrement yooyu ndax koo gis rek am nañu koy taxaw ndax ku ñu seetaan sa dara du dox ñoom itam jàmbaar lañu ñu ngi leen di félicité ci bis bi di ànd ak ñoom di leen gërëm ci taxawaay yi nga xamee ni taxawaay yu rafet la yàlla daal yàlla nañu yàlla jàppale yow itam ñu ngi lay sant bu baax ndax lii nga def kat kenn mënu laa fay yàlla baax na ñu ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla dolli la kàttan dolli la wërsëg yaatal teraanga yi ci sa loxo ba ni nga ko bëgg nga defe ko ni ba ñu xamante ba tey lu baax rek lañ xam ci yow social nga moom ngay doxal ca dëkk ba di xombal ak la ko wër ba Sénégal loolu moo taxaw ñu waroon a gisa talaata mujj ñu gisa ndax say activité mu tombeek tey nag journée de la femme di bis boo xamee ne tubaarkàlla ñu lépp daal teg nañ koy sa loxo mu nuyoo yoo xam ne ñu ngi koy nuyu mbooleem jigéen ñi nekk ci Sénégal di bërki démb am na fu ma koy waxee ci mairie bu Kër Moussa ay jigéen dañu faa ñëw ñu bari di wax ni journée de la femme ci la ñuy yëngatu man leen yéen dañu jar a fonk ngeen ndax yonent bi da leen a fonk yonent bi ba mu nekkee ca lal ba tëdd di xaar yàlla jël ruu gi yóbbu ko la mu mujj a wax mu usikum bin nisaa i xayra usikum bin nisaa i xayra usikum bin nisaa i xayra maa ngi leen di dénk jigéen ñi maa ngi leen di dénk na ngeen leen taxaw na ngeen leen jàppale na ngeen leen defar lu baax kon nag ñun itam loolu rek lañ lay wax yal na yàlla jàppale yal na yàlla taxawu la di sant jigéen ñépp ndax kat ku baax kat jigéen a ko jur yéenay sunuy yaay yéenay sunuy sër yéenay sunuy mbokk yal na yàlla defal leen jàmm sëñ Ismaïla mii nag ñu ngi koy takk ñu ngi koy gërëm ndax waxtu boo lu xew Thiénaba rek ñëw na waaw ba jamono yi passé ngan googu ma fi amoon muy sëtu Cheikh Tijani bi fi ñëwoon Serigne Hussein ñëw na ca tubaarkàlla keroog bi ñuy def fi avant première itam ñëw na muy ko baax koo xamee ni yéen a bokk lépp yal na yàlla taxaw la man de kontaan naa ci yow bu baax Fall Boro kontaan naa bu baax kontaan naa jërëjëf xam naa rek kon nga def ay kàddu yu ñaan ñu tàggatoo ak mbokku internet yi faaw bu ñu ñëwee fi moom dékk loxo yi nag waaw xanaa ñu ñaan rek ndax itam ñaan daal mooy lépp te réew mi fii mu toll waras na cee ñaan yal na yàlla def fi jàmm mag ña ñaan nañu te seen ñaan yàlla nangu na ko te yonent bi nee na du ma wàcce teraanga mukk yàlla nee na yàlla ci boppam moo ko wax nee na rus naa wàcce teraanga ci barab di ko fa jëlewaat kon nag nañu def ci xol yi ni jàmm rek kay am di tudd sax leneen sax baaxul léeg-léeg may dégg ci média bi xam nga comme ni nga ko xamee ni ngeen ko jànge léegi yëf yi dafa rax ndax man sax boo ma joxee micro damay ragal ndax def naa média rajo bi Égypte def naa fa fukki at nekk journaliste kilifa gu fa masaan ñëw Abdou Diouf ak ku man di doon dékk naa la sama micro laaj la kàddu waaye gis naa nañ daa doxale te nañ daa doxale man mii su ma demee ba ñëw la ma indi dañ koy déglu buñ ko dégloo ba pare la ca baax ñu jàlle ko la ca des ñu dindi ko ni lii war a jàll léegi nag loolu amatul da ngay toog gis ko toog ci plateau naan réew mi dina tàkk te yonent bi nee na albalaa mu akkalun bil mantiqi day leen wax lu baax day leen yéene lu baax ndax làmmiñ mën naa wax loola am te waaye li ko waral nag mooy ñàkk xam waaw ak ñi ñu indi ñu waruñu leen a woo waaw loolu itam maa ngi ci woo ñëpp nañ ci bàyyi xel ndax responsabilité la kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi boo indee nit teg ko ci barab mu wax lu jaaduwul yaa ko gàddu ndax yaa jàll kàddoom ba mu àgg feneen
kon média bi ñu ngi leen di sant bu baax ndax liberté bi am na yaa ngi nii di enregistré boo demee teg ko keneen noonu waaye nag nañu fexe ba di ci jàlle loo xamee ni ku ko dégg jariñoo ñu ngi leen di yàlla musal leen def jàmm ci réew mi moom la ñu bëgg ku xam ni ku xool lay xew ca Ukraine ak lay xew feneen ca Syrie ak feneen nga xam ne kenn amatul jàmm Tunisie gi yéen dégg ngeen la fa xew te ñàkk jàmm moo tax kon jàmm dafa baax yal nañ ko yàlla may kon nañ bokk jàng fatiha fale xëy naa salaatul fatiha luñ ci yéene yàlla defal ñu ko yàlla defal ñu jàmm te yàgg te sa rajo bii nag mu yokk nag ba dem nekk rajo bu mag ñëpp di ko déglu ànd ak télévision tabaarkalla amiin macha allah li nga xam ni moo nekkoon suñu sasuwaay tey moo doon rek gane si ki nga xam mooy Serigne Ndam Seck di kenn si ñun di suñu soppe macha allah li ko sabab nag mooy bis boo xam ni moom la ñuy dëkkmal ginnaaw ëllëg le 11 mars fii nga xamante ni mooy ci pencu Maam Ahmadou Ndak Seck di gàmmu bu mag ñu ci fàttaliku ki nga xamante ni mooy Serigne Ibrahima Seck ak génn àddunaam boobaak léegi def na juróom fukki at macha allah yàlla na suñu borom def ngeen teewee ko ay ati at bay màggal téeméeri at yi jëm kaw darajey Seydina Muhammad suñu borom mën na ko yàlla na ko def di ko jaajëfal moom Ismaïla Diédhiou moo nekkoon ci caméra bi téyel waa Gindiku TV wante téyel waa Khombole Link TV cant ak ngërëm ñeel na ko soxna Fatou Dieng Fall moo àndoon ak yéen seen émission fësal di leen jox dig daje beneen jataay ak beneen kilifa jërë ngeen jëf